ñaari xale yi. waaw ñaari xale yi fi mu nekk nii ñoom ñaar ñëpp pour man physiquement ñoom ñaar ñëpp dañu préparer seen combat waaw parce que ñaari xale yi bi ñu si meekoo da ngay gis ni dañu préparer combat bi physiquement moralement dañu pare seen combat mentalement ñoom ñaar gisuma ni kenn jàpp nañ ko ci gàllaaj waaw ku ci nekk yaa ngi ci biir combat bi waaw te dafa nekk combat boo xamante ni ay adversaire de taille ñoom la Fallou Ndiaye boole Siteu bu Ngor xam nga ni bi muy mujj fii victoire la fi mujjee ci digganteem ak Naaru Sokaas waaye ki nga xamante ni mooy Diop 2 moom tamit bi muy mujj fii victoire la fi mujjee tey Fallou Ndiaye dafa def lu rëy wax naa ko tey nee naa ko tey innovation bii nga indi tey dafa rëy lool indi nga cosaan indi nga culture gis nga Fallou Ndiaye tey ni mu solo tey indi fas yi dugal ko ci biir arène nationale bi solo goo xamante ni cosaan la buur yi nii lañ daan solo déggoo sànq maa ngi daan sama xel dem na ci jotaayu xale yi maam Yaxi Laalo moo ko bindoon. yaa yàgg ndeysaan loolu lu yàgg la ñoom Mamadou Massina ak ñooñu tey dama gis Fallou Ndiaye rek sama xel dem ci loolu mu indi cosaan waaw Fallou xam nga ndeysaan bésam nii rek la mën a mel waaw li tax ñu tuddee ko le promoteur numéro 1 waaw lii moo tax lii moo ko waral. non Modou Mbaye moo ko tuddee le promoteur numéro 1 waaw parce que ndaanaan la ci li muy def vraiment gis nga ay bésam journée am dafay neex lool waaw mais ci kanam tuuti ni nga gis combat bu garaaw. mobilisation bi Diop 2 def bala ñoo ñëw ci Siteu Ngor ñu gis ne tey stade bi ñëpp a kontaan ne Diop 2 nekkatu il faut que gars yi mag ñi may ko sax. ah non mais Diop 2 léegi mënatoo wax lamb te doo ko ci boole mais Diop 2 léegi daanaka mbër mu mag la code de popularité bi koy topp dafa doy waar. dafa bizarre sànq maa ngi ko naan ndax mais bu Diop 2 est-ce que li yëmbal kase la lii du yëmbal kase parce que li ma gis tey daf ma yéem. ndax tey Siteu bu Ngor daan gis dañ ko doon wax ne bokk na ci espoir yi ñu doon ñàkk mobiliser. mais tey ñu gis ci Diop 2 daf ko dominer ci côté mobilisation. ah non mais est-ce que Diop 2 daf ko dominer ci côté mobilisation bi parce que boo xoolee turbine bii ba ci kaw tamit. dañoo tas liñ tas a tax. waaw wala li ñu tas la. waaw mën naa am li ñu tas parce que boo xoolee. Siteu bu Ngor ay supporters am yi ci ëpp ñu ngi ci kaw. ak lii nga jàkkaar lool. kon dañoo tas. comprendre nga dañu tas mais Siteu bu Ngor aussi code de popularité bu doy waar boo ne Ngor ne Wakaam ne Yoff ne Almadi ne Travo mais loolu dafa garaaw loolu ñoom ñëpp a koy topp. waaw dama ne la lébu yi fukki penc ak ñaari ñëpp a koy topp waaw tey combat bi c'est le combat des gladiateurs combat yi la lamb soxla da ngay boole ñaari xale yoo xamante ni lamb da waaw ñoo tolloo physiquement ñoo tolloo. ci palmarès non palmarès sax. ñoo tolloo ci palmarès. tolloo ci coow tolloo ci supporter. non tolloowuñu ci palmarès. na su ñëwee ci palmarès kii lim ko pële bari. non parce que. 10 combats la 10 victoires. non parce que Siteu bu Ngor suma juumul 8 combats la def 8 victoires Siteu bu Ngor moo def 8 combats waaye Diop 2 mi ngi ci 10 combats 10 victoires tey nekk 11e combat wam waaw donc kon mën nañu wax ci wàllu palmarès bon ça dépend ci adversaires yi ñu dajeel mais vraiment adversaires yi duñu benn adversaires yi Diop 2 bëreel mais tamit booy bii di Siteu bu Ngor bul fàtte ni jàmbaar la bésam baag bébé bis mi fii doo ko fàtte waaw bés boobu ci laa ñëwee ci sa plateau bi xale yi nar ma sëkkatoo ci plateau bi ngir wax dëgg rek bëgguñu ko wax dëgg waaye boobu dama ne nañ xoolaat combat bi arbitre yi nañu xoolaat ni ñuy def booy songu ma mais mosuma gis loolu non wi laay ndeysaan ma jóg quitté plateau bi parce que antanuma loolu journée soir non mais macha allah tey gis nga Ama bu Yaraax xale boobu nañ ko bàyyi xel 8 combats 8 victoires 8 combats 8 victoires booy boobu saa bu simmeekoo da ngay xam ni vraiment booy bi dafa indi doole booy boobu du fooye lamb de dafay contact ba os parce que boo nekkee fi écrit bu mel ni écrit Yaraax nekk faak say mag ay caatu Yaraax nekk faak ay wës càmbaar di contact ak ñooñu doo mën a ñàkk doole tey Hercule am na lu ko bett tey waaw parce que gis nga keroog signature contrat bi ñoom ñaar lu ne waxante nañ ko mais tey confirmation bi Ama bu Yaraax def na ko moom Hercule mu bàyyi ko mu pëtëx Ama bàyyi ko mu pëtëx xoolal gis nga diggante fils de Lirou ak ki nga xamante ni mooy Zos 2 mu nekk combat boo xamante ni combat bu yàgg la ñaari xale yi tamit waxante nañ lu ne mais fils de Lirou dama koy féliciter. mais Siteu mi ngi mi ngi ci forme waaw. ba pare Siteu tey li mu takk bariwul moo ma jaaxal. déedéet waaw dafa ñëw pour cons combat bi ci sama gis. dafa ñëw pour bëri en tout cas ci kanam tuuti nga xam kan mooy le meilleur fii. Baye Balla Mbuub borom Bantamba TV ngi noonu mbokk yi waaye sëriñ gis nga ñaari xale. waaw ñaari xale ñu ngi noonu présenté nañ leen moment bi ñu toll nag yaakaar naa képp ki nga xamante ne àndul nga mbëri génn nga
dem toog si li nga xam mooy sa 16 mu des mbëri ak arbitre yi ñuy xool ba niinuñu wala fàgguwuñu xeer wala defuñu la nga xamante ne yàq làmb ji ñu ngi noonu si géew bi nañ leen bàyyi ak arbitre yi laata arbitre bi si la Fatma Dia. Serigne bu li ci réew mi ngi noonu comme que day transhumé rek waaye Baye Balla. ah Serigne dafa transhumé. man mi ngi léegi mi ci si réew mi. mais Serigne jóge na seen lamb TV. waaw mooy sa yaay waaw moom info réew mi la ne woon. jóge info réew mi dem xaas TV jóge xaas TV ñëw kéwal gi ah. fàtte nga wasaare yow lay topp yaa yaayam. fàtte nga wasaare jaar nga wasaare fàtte naa wasaare nag wala cooli wala cooli def. ndeysaan mbokk yi xoolal lii. laa ilaaha illallaah ay Fallou Ndiaye tey bis bi nga nu woo Fallou Ndiaye ndax bis bi ndax bàyyi nga xel bis bi fi mu la mën a yóbbu ci wàllu lam Fallou Ndiaye bis bi c'est bis bi dootul fay mukk Fallou Ndiaye ndeysaan tey li nga def dafa rëy xoolal tey génn nga yëmbal génn nga buun génn nga Malika génn nga Kër Massar waaye génn nga Wakaam génn nga Ngor génn nga Wakaam génn nga Almadi Trawu ci Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 ah doomu ndey Fatma Dia tey li nga def dafa rëy tey xoolal lii waaye pédale yi tàq nañu Fatma Dia waaye Fatma Dia lii mooy lamb lii dafa rafet lii mais xoolal lii laa ilaaha illallaah ndeysaan Babacar le grand arbitre mi ngi toog waaye bul fàtte ni Kandji mon ami borom établissement Touba Abdou Rahman mi ngi toog ndeysaan ñoom ñëpp a ngi toog bul fàtte ni Jambar production Mansour Ba mi ngi toog ñoom ñëpp danoo ñëw ngir soutenir seen frère Fallou Ndiaye loolu nag Fallou Ndiaye moom moo ko leble ndax le bien fait n'est jamais perdu Fatma Dia ku def lu baax am lu baax tey bi combat Siteu bu Ngor ah Diop 2 luñ doon xaar ay weer ba mu yàgg ñu koy xaar ay semaine ba mu yàgg Fatma Dia ñu koy xaar ay bis ba mu yàgg Fatma Dia ñu koy xaar ay heure ba mu yàgg Fatma Dia ñu koy xaar ay minute Fatma Dia combat baa ngi noonu Diop 2 mi ngi taxaw Siteu bu Ngor ngi taxaw ay Fatma Dia la ko meilleur gañ la waaja waxoon Baye Balla buub kii du dëgg kii du kii waaye lii du dëgg kii du nit mais kii moom nit la wala la maa def loolu mais Balla mu ah non yow tamit bul fàtte Serigne journée bi wane na boppam waaw mais j'ai jamais vu Fallou Ndiaye wane waat na boppam wane waat na si làmb la bokk te wane waat na ni promoteur bu ndaw ak bu mag amul lii mu def tey Fatma bis la bi nga xamante ni histoire làmb da koy bind jërëjëf Fallou Ndiaye jërëjëf Fallou Ndiaye jërëjëf Fallou Ndiaye. Serigne ak Baye Balla mënul ñàkk c'est le numéro 1 wane na ko Modou Mbaye juumoo Fallou Ndiaye chaque année. mi ngi noonu mais tey Siteu bu Ngor mi ma gis tey. daa décidé. non dafa décidé ba pare. lu wax nee na àdduna ñëpp nee nañ Diop doo ma mën na Diop doo ma mën. mais Siteu bu Ngor mi mais bokkul ak Siteu bu Ngor bi ñëwoon kooku naan sokaas. waaw. ah Siteu bu Ngor bi dafa liggéey ci combat bi vraiment franchement dafa liggéey waaye lamb nag dafa xaw a doy waar Serigne waaye ci kanam tuuti dinañ xam waaye Siteu bu Ngor mi ngi daje xale bu oos xale bu ës xale boo xam ne mës ta dégg mu ñëw laa ilaaha illallaah fu waxtu bi tollu Serigne. waxtu baa ngi noonu yaakaar naa instant yi il est 20h47 minutes Fatma Dia arbitre bi ngi wax ak Diop 2 di wax ak Siteu bu Ngor li lamb bëgg ak li lamb tere coup de sifflet moo leen di boole moo leen di teqale Fatma ñaari xale yi ci géew bi. Baye Balla ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. ndeysaan Fatma Dia arbitre bi mi ngi leen di laaj ndax pare ngeen nee na leen sifflet moo leen di boole waaye sifflet moo leen di takkale Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 jërëjëf man dama bëgg ku ñuy indil bis yu mel nii ndeysaan arbitre bi laaj na juge yi ndax pare ngeen laaj na Diop 2 laaj na Siteu bu Ngor supporters yi ñu ngi ne tekk ñoom ñëpp sànq ba tey ñu ngi jëpp ci di bal bal mbokk yi il est 21h48 minutes 20h48 minutes Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor mu féete. moo ñu wan ginnaaw Diop doo bu féete. Diop 2 moo ñu wan kanam ñoom ñaar ñëpp. ndeysaan ñu ngi liwtoo ñoom ñaar jubal. ku ci nekk pied droit nga jiital Fatma Dia Serigne ñaari xale. combat ji combat bu doy waar rek garde normal la ñoom ñaar ku nekk garde normal nga jëlal Baye Balla Mbuub Siteu bu Ngor ngay moo ngembulu jaune li boot ci meekaayu Diop 2 ngay moo ngembu Lacoste bi boot ci meekaayu Siteu bu Ngor xeex attention Siteu bu Ngor Diop 2 lay la xëy na la Siteu bu Ngor Diop 2 lii lan la ba kaw a doom lay la xëy na la Baye Balla ci tànk yi la jëm ba tey waaw Siteu bu Ngor waaw Diop 2 daan na ko xale bi yëppal bi daan na ko lay la xëy na la na ko lamb bàyyi ci xel 11 combats 11 victoires c'est le meilleur de sa génération Diop 2 c'est le meilleur de sa génération 11 combats 11 victoires c'est le meilleur de sa Diop 2 def na lu rëy c'est le meilleur de sa il est le meilleur de sa génération